ñu ànd ak fédération bi nga xam ni itam mooy diwaanul murid nga xam ni taalibe yëpp dañoo tëkku ci biir Daaru Xudoos xam nga sëñ Ousmane ñu doon ànd liggéey bi ñëw jiite ko waaye mu am empêchement moo tax ma ànd ak ñoom ñëw teew fii ni ma fa daan teew nuyoo boobu nag nuyoo sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Mountakha ndax lépp lu ñuy def ci bis bi moom lañ koy defal moo koy jiite ba lépp mat kon ñu am tawféex bi ñu ñëwee tey jàpp bis bi fekk nañ ci biir dëkk bi loolu lépp di ndimbal bés bi nag dañu ko tuddee màggalu Daaru Xudoos waaye màggalu lislaam gépp umma islaamiya la màggalu yoonu murit la màggalu njabootu sëñ Tuubaa gépp la dafa fekkee nag nitu Daaru Xudoos lañ koy defee waaye màggalu yoonu murit gépp la muy bis bi nga xam ni ci la ko tedd gi wàcce liggéey fii ci Njaaréem te mu waxoon Cheikh Mouhamadou Moustapha ni ko seen lépp mi ngi aju ci bis bu ma génnee àddina ngeen yóbbu ma Tuubaa denc ma fa te xat dammul maanaam coow amul werante amu ci xëccoo amu ci xeex amu ci su boobaa li ngeen bëgg lépp di ngeen ko am waaye su ngeen xoolee ba loolee amul foofu la seen lépp yem Cheikh Moustapha ci ak matam ak xelam mu ko yàlla may mu lengante ba li sëriñ bi bëggoon mu indi ko Touba te sëriñ bi waxoon na ni bis bi ko gënal ci bis yi mooy bis bii nga xam ni ci la génn àddina di daje ak boroomam ndax moo ko ñaan bind ko ci xasaayid yi kon mën nañu wax ni bis bi gënal sëriñ bi bis bii mooy bis bi nga xam ni ci la fekk daje ji ak boroomam ngir jot ci ak payam muy bis bu rëy bis bu tiisoon boo xam ne moo joxoon ndigal Cheikh Moustapha mu koy màggal mooy màggal gi nga xam ni moo jëkk am ci yoonu murit ginnaaw mawluut gàmm gi nga xam ni ku tedd ki doon def fii ci Njaaréem depuis 1902 kon bis la boo xam ni mooy mag ci bisi yoonu murit ndax day mu waxoon ni suñu borom malaaka yim yabaloon ñu jël ci sëriñ bi su màggal gi dellusee dañuy ànd ak dañuy ñëwaat ci dëkk bi di sargal ak di saafoonte ñi nga xam ne ñoo fi fanaan moo tax mu sàkk woon ci ni fépp fu ab taalibe nekk wala jullit su màggal gi agsi nga ñëw Touba fanaan fi màggal ko nu dëppook sunna loolu moo waral Cheikh Moustapha daan ko def ba 1945 mu bàyyi ko Serigne Cheikh Mbaye Gaynde Fatma wéyal màggal gi di ko woote ci jamono ju jafe waaye mu amuk dogu ca ne ko waajuram doon defe ak nam ko santaane woon ba 1978 Serigne Mbacke Madina wéyal ko ba bàyyi ko fi sëñ Mouhamadan Xarilu waajuru Serigne Baara mi wéyal ko ba bàyyi ko fi Serigne Khadim Mbacke wéyal ko ba tey Baye Ahmadou Mokhtar nekk ci sëñ Aliou itam sëñ Aliou wéyal ko ba bàyyi ko fi sëñ Khadim wuutu ko moom it ba bàyyi ko fi Baye Ahmadou Mokhtar di ci kanam njaboot gi di ko wéyal ànd ko ñëpp nag ànd ko njaboot Cheikhul Khadim gi waaye ko di ko def ci kilifteef ak njiit ak teewaayu Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax moom day fanaan ci kër gu mag gi di ko màggal ba bët set bis boobu nag monsieur le gouverneur gis nañu ni amul benn bis bu ko gën a màgg bu ko gën a yaatu bu gën a sëriñ bi ci bis yooyu de kon su yàlla dogalee ngeen nekk fii yàlla dénk leen li mu leen dénk muy lu jëm ci wàllu état li ngeen ci war a taxawee yépp ngeen wax ñu ne di ngeen ko taxawee mënuñu lu sant leen ci ak gërëm leen ci ak it ànd ko ak yéen nag am na nag benn poñ rek boo xam ni dégguma ko fi muy poñ bi nga xam ni mbirum séeréer yi la muy sécurité alimentaire waaye xam naa di ngeen koy lijjanti ci suuf boobu rek laa fi déggul kon ñu ngi leen gërëm chef de service yëpp gërëm la commune de Touba Mor ñu ngi lay gërëm bu baax ci taxawaay bi xam nañu li ngeen wax yëpp même suñ defu woon réunion bi ak ndaje bi
di ngeen ko def ndax xam nañ sëñ Abdou Lahad Ka amu leen lenn lu sëriñ bi ak lu Touba kon ñu leen ci sant bu baax may wax rek sëñ Ibra Cheikh Ndiaye yéen comité d'organisation bi ñu collaborer ak ndaw yi nga xam ni lu mel ni service commerce ak waa service d'hygiène xam nañ su yu mel nii jubsee képp ko amoon produit boo xam ne bu baaxul la da ngay jéem a profité dugal ko ci biir marché bi ngir jaay ko donc ñoom nag war nañu ñëw kon ànd ak ñun ñu jàppale leen ci loolu ba ñu liggéey fi liggéey boo xam ni kenn du fi lekk loo ko am lu lay lor la waa ñi nga xam ne ñi saytu wàllu ndawal gi itam soxna Jaara moom sant ko gërëm ko ndax dañ ko fàttee def rek ci nu mu tuddati bi PV bi waaye ñoom liggéey bu am solo lañ fiy liggéey kon ñu sant leen bu baax yéen itam ànd ko yéen bu soobee yàlla wax rek ni màggal gi fu ne rek la waaye di jóge di fi ñëw dëgg la sécurité bi muy waa gendarmerie muy waa police muy waa eaux et forêts muy waa douane ñiy ñëw dañu war a xam ni foo gis takk der sa jëmm moo ko fa bàyyi sa jëmm moo tax mu taxaw foofu te taxawaay yu metti lay doon yenn fanaan ci naaj wi te la muy daj lépp sa jëmm rek ak sa kaaraangaam moo tax mu nekk fa kon ñu maslaa ak ñoom lañ ñuy digal mbaa fa ñuy orienté ñu déggoo ci ak ñoom te xam ne suñ njariñ rek lay doon waaye ñoom it ñu ñaan leen ñu yombal ci luñ mën a maslaa ñu maslaa ci gis ngeen accident bi am tey fii ci Louga nga fa faatu ci ay nit ëpp na 20 ak lu topp te loolu li koy waral bari na mën naa am ci oto bi la mën naa am ci ki koy dawal la mën naa am ci yoon wi la ak taw bi yu yëpp ñu bàyyi ko xel tey oto boobu bu fekkee dafa siisar tey doon na gën a metti kon yooyu nga xam ne ñoom takk der yi ñooy nekk suñu wet diñu ci laaye biire nañ leen bàyyi xel ci loolu ànd ak ñoom ci loolu ndax suñu njariñ rek la kon monsieur le gouverneur ñu ngi wëlbati di la sant ci turu njaboot gi ci turu Baye Ahmadou Makhtar di sant say kilifa ministre de l'intérieur ba ci premier ministre ndax màggal gi yépp seen màggal la ba ci président Macky Sall di ko sargal ci grandeur bi mu am ba jël li mu jël muy lu diis waaye nit na nga ma toll lay jëfe ndax ñun maa ngi fàttaliku maanaam conseil nu mu tuddati constitution bi mu koy yeesal dafa ñëw ci Cheikh Sidi Makhtar ba muy wax maa ngi toog ni ko dama fas yéene kenn dootu fi am lu ëpp ñaari mandat te dama koy vérifier ba nga xam ne kenn dootu ko mën a nu mu tuddati kon suñ dee xool loolu jamonoy yëngatu wax yi bari bëgg-bëgg yi bari moom mu am matuk la mu waxoon mu sàmm ko loolu ñu ngi ko ci sargal te ko ñaan yàlla suñu borom mu may ko lu gën lu ëpp ndax kenn mënut a nekk ci àddina lu nekk lu ex président teraanga mënut a wees loolu la ca def nag mooy wér-gu-yaram ak wér-gu-yaram ak gudd fan ba mën a continuer di jariñ Sénégal kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm di wax ni màggal gaa ñëw incha allahu le 6 la setal bi le 7 la le premier la mardi le premier la incha allahu talaata benn fan ci weeru août lañ koy def kon monsieur Mor Lo bis baa ngi noonu ci seen loxo yéen waa commune bi ak taalibe yëpp ñu leen ci woo waa UGC wala lu mu tuddati am na lu bees lu Sonaged yéen itam fépp fuñ mas a woote ak màggal gis nañu kenn du leen fa jiitu kenn du leen ci man te yéen a fay jiitu donc yéen ñëpp ñu ngi leen sant leen gërëm di ñaan ñëpp ñëw ci jàmm dellu ci jàmm bi barakati rasulullah alayhi salaatu wasalaam te kenn bañ fay gaañu kenn bañ fay accident te jàmm rek am yàlla mën na ko yàlla ko yàlla defal barakati rasulullah jërëjëf. waaja tëj jotaay bi rek ginnaaw bu ñu féddale waat suñu nuyu ak si ziar si régional des Mourides suñu Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànn ak wër sëñ bi wax na ko léegi tey mun naa ne bés bi ñuy def nii ndaje yàlla def na sëñ bi mun naa ne fi la fanaan si bii kon mun naa ne tamit mun nañ ne tawfeex la dajal yi ñaanal également sëñ Amadou Makhtar Mbacké xalifu Daaru Xudoos ak njaboot gi yëpp suñu borom sàmm leen te aar leen lii nga xam ne nag moom lañ sumb léegi rek muy waajal bés bi te foo naa sëriñ Cheikh Thioro Mbacké dellu si na ci soxla bés bi ak dayo bi nga xam ne moom la am ci yoonu murid mais également ci diine l'islam foo naa duñ ci àdduwaat wax nañ li nga xam ne moom lañu xalaat ne suñ ko defee ànd ko comité d'organisation bi
suñu borom mën nañoo dimbale ba bos bi jàll si jàmm muy secteur yëpp yi nga xam ne war nañ ko ci mën a soxla ci wàllu wër gi yaram foog naa ne lañ ci at muy juróom-ñaari poste avancé ak ñeenti ambulance waaye également ñu xool rek ni ñuy renforcer en personnel mais également médicament le dispositif parce que foog naa ne loolu dina ci am solo ci wàllu cet muy désinfection des concessions loolu service d'hygiène foog naa dina ci lëkkaloo commune Touba Mosquée ainsi que saupoudrage foog naa ne wax nañ ko ci ndax jamono nawet lañ ne ak yow foog naa ne suñu saupoudre dëkk bi aussi dina ci baax pour quand même lutter contre la prolifération des moustiques la ca des rek mooy ànd ko commune su fekkee am nay jafe-jafe ci produit yi ñu mun koo teelee xool lañ ci mën a àddu ci wàllu assainissement également ONAS dina ci dugal loxoom ci camion de vidange mais également commune Touba Mosquée engagé wu na pour également def ay voyages yi nga xam ne mën nañ ko lim ci téeméer ak juróom fukk nawet aussi lañ ne là ñu wax rek sapeur-pompier ONAS surtout ak routier yi nga xam ne mooy jëm ci Darou Khoudoss ñu fexe ba évacuer ndox yi nga xam ne ñooy tere dem beeg dikk bi soo laajee nag ay jumtukaay ñu teel a def expression des besoins ONAS mooy li gën mais également commune Touba ak li jumtukaay mu jot amas néew ñu boole ko am nañ ci yaakaar suñu borom mën nañ ci defal ndimbal wàllu ndox foog naa loolu aussi amul du am yenn jafe-jafe yi ndax camion citerne yi toll na ci juróom-benn yi nga xam ne moom ngeen àddu te foog naa li bi nekk Touba su ko matul tamit jege na ko kon yaakaar naa ne loolu dina mën a jàppandi li ci des rek mooy la gestion muy le contrôle loolu également ngeen lëkkaloo seeg l'autorité administrative le sous-préfet de Ndam su dee diggante bi am nay jafe-jafe la rëq rek ñu teel koo yëg xool nuñ koy mën a jubante wàllu courant foo naa ne li ngeen ci addu muy mur hors délestage ñetti fan lu jiitu màggal gi ak ñetti fan après waaye toppatoo également l'éclairage public loolu Sénélec ak commune bu Touba Mosquée dinañ ci ànd liggéey ci ndax foo naa ne day dimbale également takk der yi ci wàllu kaaraange groupe électrogène également pour éviter su dee pur am na mu mën a jël le relais loolu également engagement la yoo xam ne Sénélec addu na ci li ci des rek mooy wàllu kaaraange foo naa ne commissaire spécial de Touba ñoom ak la gendarmerie ak les sapeurs-pompiers dinañ jël matuwaay ba nit ñi mën a ñëw si jàmm jéem a màggal si jàmm dellu si jàmm waaye mu am ñaar rek yoo xam ne dañ ko waxoon léegi sasaat bi commissaire spécial bu Touba mooy li jiitu màggal gi ñu def ay opération de patrouille ci li wër Darou Khoudoss ak lépp loo xam ne xaw na koo jege la ca des mooy contrôle yi ñu xaw koo yëwanal waaye tamit li nga xam ne tamit mënul ñàkk moom il faut que ñuy saytu waaye nag lépp loo xam ne mën nañ ko dimbale te du yàq dara ci dem rek dikki bi foog naa ne nañ ko ci def incha allah wàllu saytu ñam yi également muy commerce ak élevage surtout si njëg yi ñoom également dinañ indi seen ressources humaines ba incha allah rabi marché bi ñu approvisionné ko correctement mais également produits yi nekk des produits de qualité leneen rek mooy fi ñuy jeexale c'est l'organisation matérielle dégg nañ lim bi dinañ ko jébbal suñuy kilifa muy ministère de l'intérieur ci appui logistique bi nga xam ne moom lañ ciy xaar li nga xam ne nag jàppandi na au niveau de la DMTA dinañ ko mobiliser teel koo indi incha allah rabbi mais yéen i moom il faut ñu tàggaan ko ci kaw rek wax bés bi ngeen xalaat ne moom ngeen bëgg mu jàppandi déjà peut-être foog naa ne déjà suba nañ def tout ba lii nga xam ne jot nañ ko fee wax dañ ko tënk si ay kayit jébbal ko service yi nga xam ne ñoo nekk Njaaréem mais également ñi nekk au niveau central maintenant pour le suivi foog naa ne xat na boo xam ne pour defaat ndaje day jafe waaye foog naa le préfet de Mbacké ak comité d'organisation bi am na si yoo xam ne par téléphone mun nañ ko di ko suivre maanaam su dee secteur boo leen gis ne am na sooxe ci liggéey bi dangeen koy wax préfet Mbacké sous préfet bu Ndaam mu wax ko préfet bu Mbacké su boobaa ñun dinañ ko jot kilifa dañ ko jot duñ si mën a jubanti su fee nekk am na loo xam aussi tënuñu ñu am honnêteté aussi wax leen ne kat affaire yi mujj lijjantiku loolu moom mooy ni nga xam noonu lañ fas yéene ànd ak yéen di ñaan suñu borom jógu si jàmm ndax foog naa defaat ndaje ci digg bi day xaw a jafe pour mën a def le suivi du Magal Darou Khoudoss mais n'empêche ce sera fait avec les autorités administratives
di ñaan rek suñu borom yóbbu ñu seeg jàmm incha allah ba lépp luñ si ñaan suñu borom defal ñu ko ci réew mi donc sur ce nous levons la séance jërë ngeen jëf.